kaw rek ñu firil la ko ba muy jeex nga jël mufradaat yi ci Imam Moodu indi ndax dafa bëri téere boo xam ni dafa bëri baat yoo xam ni alfaaz mustaraka la leen arab tudde mooy benn baat boo xam ne day am ay firi yu bare Seydil Hajj bëggoon ci dimbali radiyallahu taala anhu njaboot gi ci loolu dañuy jël tey rek lenn ci forme bi avant ñuy jël fond bi li ñuy jël ci forme bi mooy Nuniyya la ñu bëgg a jàng Nuniyya arab mu ngi koy tuddee xasida boo xam ni bii riyyu ba nun la kon Nuniyya yi bari nañu am képp ku way xasida boo xam ni nuun mooy riyyu ba rek Nuniyya la am de mais benn du ci Nuniyya lu dul Nuniyya bi ci beneen waxin la mooy ni Nuniyya ci raqm nu juróom fukk la ak juróom benn niyya juróom benn fukk la ak juróom booleen téeméer ak ñaar fukk ak benn la n'est-ce pas boo wàññee way yi noonu la toll amul benn Nuniyya buy Nuniyya te boo wàññee way yi muy Nuniyya dégg nga li ma téere bi Nuniyya boo ko wàññee Nuniyya ngay trouvé adadul abyat ci forme bi ba léegi àgguñu ci forme mu commencé Nuniyya ak mu commencé alaayada ala fanweer ak ñaar bu fekkee yaa di fukk ak benn ñaata la 43 Gàddu 78 am ngeen del ayin del de 78 boo leen boolee ci 121 mooy Nuniyya mooy adadul abyad alaaya daadu seet nga ba tudd tey jàngaguñu forme bi rek la ñuy xool baat ba mujj ci téere bi loolu la baat bi ci njëkk ca baat ba mujj ci téere bi la Hajj Malick commencé di leen dugal ci maahid yi mooy centre de formation yi baat ba mujj ba ci maahid yi la ci centre de formation yi ndax moom it xawsu shujuuni moo mujj ci téere bi xawsu 21 gis nga ko xaw zu 3 fois 7 8 bi nekk ci fële ngay doon ci 6 bi ci diggante bi muy 3 fois 7 21 ashujuuni ci ni Maodo di formé da ngay xam ni 100 la alif ak laam gi 31
Chine gi 10 la loolay formation Chine bi da ngay bàyyi ñaari zéro yi mu des 10 bu fekkee 41 bu fekkee 31 ñi ci alif ak laam muy 41 jiim 3 8 waaw 6 muy ñaata 50 ci si diw nit ñi rek laa noonu ci tegu muy 100 bu fekkee 21 yére muy 121 muy limu woy madaxnal Mustafa boobu it ci centre de formation yi moo doon di formé la ci lim bi masnan ajiban aussi 121 masnan ajiban ayin bi moo dul am zéro mooy nekk 7 ayin bi du doon 77 lay doon da ngay bàyyi zéro bi mas nan Europe moo commence mas 47 plus nan 51 47 plus 51 98 plus 7 ayin bi plus 3 plus 10 plus 3 ban 121 kon ci forme bi boo ko tuddee Nuniyya da lay jox li mu woy baat bi jëkk di alayaada da lay jox li mu woy baat ba mujj ba di masnan ajiban da lay jox li mu woy hawsa shujuni kon fi mu ne tagge na madaxnal Mustafa masnan ajiban da lay jox li mu woy Nuniyya alayaada masnan ajiban hawsa shujuni yii boo ci lim mu jox la 121 yii limu woy yi réellement pourtant ci forme bi dañuy gis ni maam daan nëbboon yooyu ndax ci marju inna nazma yakfi zaati labin la wax ne ashara nazimu bi yakfi ila adadil abyaati sunu maam yeeg sunuy bàyyi yëpp loolu lañ doon jàng continue Nuniyya ñaata way na wala 100 la yakfi am déet lan moo waral nëbbe ko kaa yi jàng fond bi dinañ ko jàng mais yamul ci lii 121 yamul ci loolu sànq nee naa ne yàlla moom al mulku bi nga xam ne bi yadihi moom la jox moo la wañal al mulku ci à 121 الملك ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح السماء الدنيا لمي فيري موي يكتيكو بي گنا سوفه موي دينه اسلام لا اك ايمان اك احسان الدنيا نك موي بو ñu démé ba islam rek dess lola moy ci awdu dini ila al ghurbati la ko yàlla taalale masaabiiha la boo ko wàññee ci 121 masaabiiha ñuy dugg
àjjana ëllëg te ñu jàng leen sànq dañu ne ñu ngi dugg al fawzul azim wa zalika huwa al fawzul azim al fawzul azim faa gi rek moo ci am zéro di 80 yi ci des yëpp nga jàpp wàññi leen unité ci 121 alif benn laam ñett faa juróom-ñetti fukk muy juróom-ñetti fukk ak ñett waaw bu ko leen fekkee muy juróom-ñetti fukk ak juróom-ñeent razin di juróom-ñaar muy juróom-ñeent fukk kon ak juróom-benn alif benn lay doon laam gi ñett ayin gi juróom-ñaar zaaga juróom-ñett yaa gi benn miim gi ñett ci 121 al fawzul azim faa gi rek moo ci ami zéro yi ci des benn am zéro al 4 lay doon bu fekkee faa gi muy 84 bu fekkee waaw gi muy 90 bu fekkee zaay gi muy 97 bu fekkee alif ga 98 bu fekkee laam ga 3 la war a doon mu nekk 101 bu fekkee ayin gi 7 la muy 108 bu fekkee zaay gi 8 la 8 et 8 16 ans bu fekkee alif gi yaa gi 1 lay doon muy 17 bu fekkee miim gi 4 la 117 plus 4 121 loolu mooy oqba daar mooy al fawzul azim ni ko yàlla digee malaaka yi di ko ñaanale ci Gaafir ca Raad boo demee ci Raad afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ma innama yazakkaru ulul absar alladhina yufuna bi ahdi llahi wa la yanquduna al-mithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا loolu mooy suñuy jikko yooyu la ñu war a mel léegi والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة ñooñu yàlla daf ni ulaa'ika lahum uqba daari ni muy waxee fii ci alfawzul azim bi malaaka yi dañu naan rabbanaa wa adkhilhum jannaati adnin fële dafa wax dogu malaaka yi ñaanu daf ni jannaati adnin yadkhuluunahaa wa man salaha min aabaa'ihim wa azwaajihim wa zurriyyatihim kon nañu ñu ko diggee fii dañu ko dugg diggee foofu mu ne ulaa'ika lahum uqba daar uqba daar yi 121 la ayam juróom-ñaar baa benn ak baa ñaar muy juróom-ñeent yaa wala alif loo ci def benn lay doon lu am tom muy fukk ak daari alif gi benn la laam gi ñett la deel gi ñeent la xaaf gëja uqba mooy doon 100 yi ci des yëpp benn am zéro alfawzul azim faa bi rek am zéro yi ci des benn am zéro ci 121 uqba daari xaaf bi rek ay nekk 100 yi ci des benn am zéro ci 121 même ayin bi ko commencé. ah même ayin bi commencé. ayin gi 7 lay doon xaaf bi rek ay nekk 100 yi ci des da ngay sànni zéro mu jox la 121 lu tax 121 ndax 121 mooy bihi ja nga xam ni taabal ilahu ala abina sirrul haqiqatil muhammadiyya ba feeñu woon Adam bihi zunnuni zaayala badna nooni ji ci ne téere bi bihi yooyu yëpp mooy bi sirril haqiqatil muhammadiyya
Maodo ni bihi nilna sirrul haqiqati muhammadiyya Muhammad 92 boobu wëlbatee 29 boo leen boose boole am sirru bi ci 121 92 plus 29 c'est 121 loolu mooy forme téere bii ñuy jàng jàngaguñ ko nag suba lañ koy commencé gars yi dégg ngeen ngeen waajal Nuniyya la Seydil Hadj ba yàlla séddale ar-Rahman moom la jagleel nun gi te nun gi mujj laa la wax ar-Rahmanu yàlla ko séddale diggante ñi nga xam ne akmala lahumullahu diinahum ñu am ñetti arkaan yi alif laam raa islam iman ihsan bi muy dem xutba ba ihsan amatul ñu dese islam ak iman mu ne atmamtu alaykum ni'mati ñooñu ñoo ko jagleel mu neen kon yéen xaamim ba ñu demee ba iman amatul islam rek des fi yàlla ni baax na raditu lakumul islaama diinan loolu li muy signifié bi arabie mooy islam matul diine moom kese waaye baax naa ba agréel naa leen ko bu ngeen ko matalee ma jàpp ko diine ju mat waaye wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wala déet ñooña mu ne leen noonu laa leen boole benn xaraf la waat bi ci kaw la du indi noonu googa nag la maam moo doon jël bind ci Nuniyya bii tudde ko la yàlla wax ca alquran yàlla désigné wul kan mooy alif laam ra daf ne tilka ayatul kitaabil hakim wala mu ne kitaabu muhkamat ayatuhu summa fussilat mais désigné wul mooy kan xaamim mu ngi tanzilul kitaabi min allahi al aziz al hakim wala mu ne kitaabul fussilat ayatuhu summa mais waxul mooy kan mais daf ne qul ra'aytumu ci mujjug mulk bi mu jox saawaay ca mujj ga lani ara'aytumu in asbaha ma'ukum ghawran faman yatikum bima'in ma'inin nun foofu la ak ay fallazi man ismu mawsul man boobu lu istifham ismu mawsul in asbaha ma'ukum ghawran ñu ngi ci jublu ji ñu ni woon law istaqaamu ala tariqati ñañu defoon charte ci ñu naan mooy istiqaama moo doon seen charte kon moo doon buum bi leen mënoon a jotal ndox mi kon in asbaha ma'ukum ghawran mooy bu ngeen amatul istiqaama fa jawaab bi la ci charte bi faa bi dafa waaqi fii jawaabi in fa'lamu anna man yaatiikum da ngeen xam ni ku leen indil bi maa'in ma'iinin bi riyyin la ak riyyu ma wax gaa yi ni leen bi yàlla bëggee ma xam lii daf ma xiir ci mot fléché te bu arab amul mu xiir ma ci bu tubaab champion laaj mot fléché champion laaj sans les mots fléchés du ma woon xam ni maa'un ma'iinun mooy riyyun du ma woon xam ni man asbaha maa'uhu ghawran mooy zam'ân mais man asbaha maa'uhu ghawran mooy zam'ân maa'un ma'iinun mooy riyyun ki ko indi mooy Maodo allazi ataana bi riyyi zam'ân Maodo wallazi ataana bi maa'in ma'iinin hiina asbaha maa'unaa ghawran nuun looloo tax mag ñi tuddee ko nuun laa la wax tuddee ko Maodo daf ni ma dimbalee Maodo dafa programme lu mu doon wut moom ngir du seen jamono yuy ñëw la ñoom bokkuñu ci ñi dund ci jamono yi nga xam ne asbaha al-maa'u ghawran looloo tax moo doon fa afnaa zaata xubuuri ci forme bi ba léegi bi mu amee fanweeri ak la mu bind
bi ma ko bindee mu ngi doon nëbbatu ñaar fukki at ak juróom-ñeent boo seetee ñaar fukki at ak juróom-ñeent yooyu te xam mawaaqi'u nujum mawaaqi'u nujum it du bindee yi fi ñu nekk ak nag moom mooy délai mooy temps mooy période najmu mooy air di commencé fii ba fii najmu la moom ci nujumu al muqarrabina min al axirina ñi doon xalilul lañu mu ngi waroon a jeex bu ñaar fukki téeméeri at ak ñaar fukk ak juróom-ñeent yooyu jeexee moo tax mu ngi wa maa kazaba zamaanu bi an ataana wa nahnu zawu iqtiraarin bil haduudi az-zamaanu mooy 121 yi al haduud mooy yegg fii ñi mu ni woon mooy li mu wooye il fallait ñu am 129 ans ginnaaw bi mu ko bindee nit ñëpp jàpp ni 121 la ba mu jigéen nag ba mu desee juróom-ñeenti at la Mawlaay Abdul Aziz Al Amin joxe ndigal xam ne zaati laa bi war na génn seen téere bi te kat kenn la inna nazma yakfi taalibiina mënoon na rek yaa xooy wala nag nazma yakfi taalibiina la wax te beneen téere mais fii zaati laa bi ndax xamoon na ni dina jafee génne benn ndongo dong nga koy génne boo xam ne ci ndigalu benn mawla la koy génne loo tax mawla yi joxe ndigal li man mooy zaati laa bi ñooñu nag ana suuti laa bi ba léegi ñu jàng téere bi incha allah dañu ne woon ñu def introduction rek nit ñi xam ne téere boobu la ñuy jàng ñu waajal ko balaa ëllëg ala ayca ala ala kalimatu tanbiih la wala tax jajjatax ni ko yaa gàdd yow gàdd ñu ni bakkan la ci jublu ñu ni ndongo la ci jublu mu ni way xaki jooy naa la nëbbi iini wax ma ñu dagg hamza atahtaanul uyuuni hamza ga dafa dagg wax ma ndax sa dopti kuy bët yii bi li ko waral mooy zikrul baani fàttali ko gàncaxi baani ya day naat ñu ni ci olof la mu gën a niru mooy garab gi ñuy jëlee jàpp la niroon moom baani mu ne ko ndax fàttali ko garab yi baani ya moo tax ngay tur rangoon yi afi baynil hibaaliki ahibaalu wasliki ndax buumi jokkoog cofeel yi ma amoon ak yow fii baynin mu ngi jokkoo fii waslin am bi baynin wala dagg ndax buumi cofeel yi nga amoon li ushaaqin ñel ñana sopp te dëkke raamata fii baynin mu ngi jokk ba léegi am bi baynin wala dog na xam biriin yi wax ala du ala non xifi taxawal ñu wax nabkil ahibata taxawal ñu jooy soppee kay ndax ci jooy ya ñuy jooy soppee mu daami ñu mantee faj danaan soomoom bu nekk fii naa ci ñun ñu faje ko bi ijra'i shuuni ci dawal rangoon yi ani ki doon wax ne woon ala zaraf dañ koy tudde la cay ndax ash-sha'nu mooy fii lii bu daw rangoon yee daw ci kawam mais mu ne bi ijra'i
du mooy fi shuuni mu ni bi ijra'i shuuni ci dawal rangoon yi ëshënu boobu ñu jëm au shuun mooy fii ci bët fii nga xam ne bi rangoon di ñëw fi lay jaar mu ne la ilaa ñu ngi koy bindee laam alif ilaa ñu ngi koy bindee laam alif mais bi ñuy bindee yàlla kasratul ittisaal moo tax ñu def ko laam alif ilaa ma ba kañ laa tabtaliina toujours itala dañuy bari lu ñuy dagg laaga ilaa ma ba kañ tabtaliina ngay àgg ci gantañ lu ndànku ba kañ ngay àgg ci di mën a ndànku di tëj yi xal bi ci di ñaas sama xol di ko ñaase binaaril xubbi waa bu subaa bu ñu paree biti binaaril xubbi di ko ñaase cof safaraw cofe nga koy defe kay yen ñaas koo xam ni xayra huunin mitti na lool doyadiwul lay firi mu ci jublu mitti na lool ñaas bu doyadiwul daa mitti lool bàyyi ak di taxal mu di Fatiha sama Fatiha bu subaa ñu dooraat amul problème ba naka yow ñu am téere gars yi dañoo amagul téere bi moo tax ñu ko wuti wul Fatiha salaatul Fatiha allahumma ighfir اللهم انا نستودعك ما علمتنا وفقنا الينا عند الحاجه اليه ولا تنسنا اياه يا رب العالمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم